aca bisimila ma dikkati nag si seen revue de presse locale ñi ne fanga dagg ci yéenekaay bi di Kër Massar Info di waa PDS bu Kër Massar ka ñu jiital ca bopp ba ca section ba def ko secrétaire général moom mooy Adja Fatou Sow honorable député ba ñuy defalal ki nga xamante ne moom mooy Ousseynou Sow aba section Adja Fatou Sow ñëw ci li nga xamante ne moom mooy yorinu réew mi nga xamante ne noonu la ko président Macky Sall yore Adja Fatou Sow ne ñun de amuñu beneen candidat budul Karim Wade mooy suñu candidat moom la ñu yaakaar ne réew mi ni muy doxee moom rek moo ko mën a jubbante waaye ki nga xamante ni itam moom mooy président section ba di Ousseynou Sow ba ñu koy sambale section itam andi na ab taxaw seetlu si li nga xamante ne mooy yorinu réew mi ni ko président Macky Sall yore Ousseynou Sow nee na économie bi doxul sport doxul li nga xamante ne itam mooy éducation ba doxul li nga xamante ne itam mooy santé itam kenn waxatu ko waaye Ousseynou Sow itam wax na ne nee na Macky Sall ni mu yoree réew mi kenn xamu ko la nit ñi yaakaaroon ca moom defu ko waaye nag ñun itam yaakaar nañ ne suñu candidat mooy ki nga xamante ne mooy Karim Wade bu ñibbisee fii si réew mi ba yoraate réew mi ni ko sénégalais yi bëggee noonu la koy doxale ni ñu ko bëggee noonu la ko doxee la mu am cim njàng delloo na ko cim njàng kooku mooy kan moom mooy le professeur Daouda Ndiaye barki démb la doon dajal di jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay xale jox ci téeméer ak ñaar fukk ak juróomi élèves jox leen ay kit scolaire ay kaye ki livre ki big lépp loo ko natte rek moo nga ci woon ki nga xamante ne moom mooy professeur Daouda Ndiaye jox na téeméeri élèves yoo xamante ne ñoo gën a ràññetlu fi nga xamante ne moom mooy ci Kër Massar ay kit scolaire jox ñi nga xamante ne mooy 150 élèves yoo xamante ne seeni waajur seen ginnaaw jotul seen ginnaaw ñi nga xamante ne itam ñoom la ñu am muy espérance sportive bu Kër Massar ñu nga jëm fële ci stade Alassane Djigo vendredi pour dajee fa ak équipe yi nga xamante ne moom mooy essor ñu ñaanal leen yàlla may leen ndam ñu daal di consolider li nga xamante ne moom mooy seen première place te am nañ yaakaar ci ñoom li ñu am yaakaar ne léegi mu yéeg si moom mooy le grand concert de Wally Ballago Seck ànd si ak Diagne Events kon nag billet yaa ngi noonu 5000 francs la VIP 10 000 francs la table nag dañu koy réserver ci 78 102 87 22 77 224 25 67 ndaw lu rëy